jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare nii lañ leen ko waxee ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di tonton Aline file ci Philippe Maguilène Senghor dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi tonton Aline ñu ngi lay nuyu. waaw Mbène maa ngi leen di sant di leen di gërëm di nuyu mbokk internet yi suma xarit yi vraiment maa ngi leen di jaajëfal. tonton Aline tey ñu ñëwaat fii ci hôpital bi ci cas yi nga xamante ni ñu ngi fii faral di am ñi nga xam ne dañuy daal di ñàkk seen bakkan te kenn du gis seeni ay mbokk tey mën nga ñu expliquer tey ndax kan ki fi nekk mbiram naka la demee. waaw maa ngi gërëm aussi tamit di gërëm aussi képp ku ñuy seetaan képp ku dugg si suñu page ñu ngi leen di gërëm di leen di sant donc effectivement comme lu nga ko waxee dëmb ay le 18 la ñu sapeur pompier indil kenn koo xam ne dafa ñàkk bakkanam. mu ngi ko jëlee fale aan si wetu centre de santé bi soro ak centre de santé bi foofu lañ ko jëlee fekk mu ñàkk bàkkanam ñu indil ñu ko bu mu koy indilee sapeur yi nag ñun ñuy sutural ko dugg ko suñu morgue centre de santé Philippe Senghor bi donc góor la effectivement dafa sol t-shirt bu verte war na am 65 ans à peu près ba 70 ans donc waaw. biñ leen koy indil jot na am pièce wala leen loo xamante ni mën nañ ko fi identifier wala. non indilu benn pièce donc comme ni ma la ko waxee rek sol na t-shirt bu weex mais nag amul yaram aussi tamit ku tuuti la soo ko gisee sax nga xam ni que vraiment kii amoon na lu ko manqué soit dafa feebaroon ou bien mu am problème xel ñaar yooyu daal am na ko daal quoi normalement si lañ ko sapeur indee bu ñu ko indee nag lañ ko denc suñu morgue centre de santé Philippe Senghor waaw. mën nañ xam démb à peu près yan heure rek la fi ñëw. démb si ngoon a ngoon la ñëw. donc vers entre 19h 20h ba 21h quoi côté lañ ko indi waaw c'est aan lañ ko jëlee ko aan waaw. ndax bi ko sapeur yi indee jot nañu wax ci yan anam la ñàkkee bakkanam ci accident wala ci yan la ko lañ rek nañ ko fekkee. non bu ñu koy indi du accident quand même je pense que du accident parce que amul benn gaañ-gaañ sapeur yi ñu wax ñu exactement lañ ko dañuy indi rek ak réquisition bi encore sans vie ñu ngi ko jëlee si aan. loolu lañ ko indi mais xam naa peut-être ak autopsie peut-être fekk war naa am autopsie nga xam exactement lan moo ko daan lu tax mu gaañu quoi vraiment ñu ngi xaar quoi waaw mais je pense que du accident. ku ñuul la aussi tamit amul yaram lañu lu ñu taxal aussi tamit waaw xëy na tamit daal waaw. ay mbokkam jot nañu ci message bi gis li nga xamante ni moo di vidéo yi naka la ñuy def mbir mën a jël si nga xamante ni moo di seen mbokk. effectivement képp koo xam ne gis la sa mbokk nga ñëw Philippe Senghor bu booba nañ la ubbil morgue bi su fekkee tamit moom la aussi tamit nañ la jox kayit bi nga dem au moins si kilifay autorité yi su amee kayit yëpp ñu wax la sa mbokk nga dem denc ko vraiment. di jaajëfal aussi tamit ñu nekk ci morgue centre de santé Philippe Senghor ak médecin chef docteur Karim ak yéen journalistes yi ak waa internet yi ak surtout ma waa Wassare donc yéen tam maa ngi leen di remercier bu baax effort yi ngeen di def pour quand même nit ñi retrouver seen mbokk ñeneen ñi tam retrouver seen niw. ndax fii la ci hôpital bi kuy ñëw ngir jël ci mbokkam boo xam ne dafa ñàkk bakkanam day fay wala paiement amul. effectivement di sant aussi tam médecin chef Abdou Karim Diop joxe nañ digal ne que képp koo xam ne que. lii dal na la nattu bi dal na la bu ñu fay dërëm c'est gratuit parce que tamit centre de santé bi war ñu def bénéfice ñun on est là pour tout juste recouvrement donc on n'a pas besoin de faire un grand nombre de chiffre de bénéfice donc c'est toujours pour dimbali askan bi la donc nattu bi su dalee nit rek vraiment day xaw a métti tuuti loolu tax mënu kenn fay dërëm c'est gratuit. ci fan yële doon xool ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ndax jeex nañu kenn bokk moo fi des mooy ki ñëw nii wala am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi. non di leen di remercier vraiment waa Wassare merci encore vous avez fait un travail remarquable vraiment def nga liggéey bu mucc ayib donc ñëpp ñëw nañ jël seen mbokk vraiment yéen dañ leen di sant rek parce que vous avez lancé le message si seen site vraiment on a eu des gens qui sont venus. ñu bëri ñëw nañu am na ñoo xam ne que waa Guinée Bissau la ñu woon ñooñu ñëw nañu vraiment mooy rastaman bi donc ñooñu tam ñëw nañu maa ngi leen di jaal seen mbokk yi
waaw yóbbu nañu néew bi ki Guinée Bissau pour denc ko vraiment maa ngi leen di jàll képp koo xam ne que ñoom nga jël fii seen néew rek ñu ngi leen di jàll te yal na leen yàlla yërëm vraiment yéen tamit waa Wassare ñi leen di jaajëfal yal na leen ay ndaw ngeen vraiment comme li ma ko wax rek ñun waa Philippe Senghor kontaan nañ si yéen donc mënuñu gis seen patron pour vraiment remercier leen mais si site bi nag xëy na ñoom suñ ko déglu seen patron yi dañu xam ne que vraiment ñun kontaan nañ si yéen def ngeen mu liggéey bu mucc ayib et puis da ngeen dugal seen loxo si public parce que là c'est un centre de santé public pour askan bi la donc yéen da ngeen jàppale ministère de la santé si yi jàppale ngeen aussi tam seen bopp parce que aussi tam des fois sax nga am bokk boo xam ne que bokk na ci te yoo xamuloo ko donc ñun képp koo xam ne que internet si site nga nekk dans le sens positif nous allons travailler avec vous ñun on sait que vous n'êtes pas là di critiquer mais vous êtes là à aider à sensibiliser et à faire passer des messages vraiment loolu moo tax ñuy liggéey ak yéen ñu ngi leen di jaajëfal di ne seen patron on est fier de Mbène vraiment elle fait un travail remarquable dans les centres de santé merci. tey tonton Aline ku fekkee waa ji ay mbokkam dañ koy seetaan tey ci numéro ban lañ mën a jaar ngir mën a jël ci seen kooru doom bi nga xam ne moom moo fi nekk. voilà effectivement suñu laajtee Diatta le numéro c'est le 77 537 77 32 77 537 77 32 soo leen laajtee Diatta rek centre de santé Philippe Senghor bu booba ñu jox la seen koor. waaw kooku déjà ñëw na biig lañ ko indi fi sapeur yi ndaw la xam naa war na am ay 25 ba 30 ans mais am na ñu ne Ngor la dëkk ñu ne Wakam mais am na ku benn jigéen bu ñu woo mu ne mu ngi ñëw mais néanmoins mën ngeen ko jël dugal ko ci internet ci seen site pour en cas rek fekkee kooku ñëwul pour ñu mun xam seen waajuram bu muy ñëw nag ñu ne dafa xawoon feebar mais bu muy ñëwee bu ñu ko xool itam defal nañ ko ay butéel jox nañ ko ay garab mais moom dafa amee problème xel sapeur yi ñoo ñu ko indee biig waaw. mu ngeek bakkanam. waaw moom bakkanam dafa am problème rek mais mu ngi fi centre de santé Philippe Maguilène Senghor képp ku ko gis tamit ci site Wassare nga ñëw centre de santé Philippe Maguilène Senghor mu ngi fi. moom boo xayma ay atam ci ñaata la wala toolu. ay 25 ans ba 30 ans du mag 25 ans ba 30 ans du mag vraiment ñu ngi leen di képp koo xam ne que daal gis nga ko muy sa mbokk rek ñëwal Philippe Senghor ñu jox la sa malade. C'est un malade boo xam ne que vraiment mais il n'est pas agressif quand même du dóoree mais il est mu ngi tëdd rek quoi waaw. moom mu ngi sol jean ak t-shirt waaw jean la sol ak t-shirt mais bu ñëwee jox nañ ko mu lekk toppatoo nañ ko daal waaw. sapeur yi ñoom expliqué na fan lañ ko fekk exactement. diggante Almadi zone yooyu lañ ko fekk waaw vraiment ñëw na ci jàmm vraiment mu ngi fi ñu ngi koy toppatoo dara jotu ko à part problème xel bi ñu ngi koy defar traitement yi waaw. mais bu mu waxee la wax après jékki-jékki na mën a Ngor am na ku ñu woo wax kooku tamit mu ne xëy na xam na ko mais ñu ngi koy xaar xaw ma exactement ndax ñëw na ba ñëwul mais je pense que ba mu ñu def interview ñëwul woon waaw d'accord. nañu ñëw Philippe Senghor laajte Diatta rek ci 77 537 77 32 77 537 77 32 su ñëwee centre de santé Philippe Maguilène Senghor ñu ñëw jël seen mbokk mu ngi fi. d'accord tonton Aline ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw di leen di remercier rek Mbène vraiment waa Wassare vraiment amuñu seen fay vous êtes en train de faire un bon travail. donc di leen di remercier ren di leen di ñaanal aussi tamit site bi gën a nekk site bu mag ba mu nekk presse vraiment di ne aussi tamit seen directeur aussi tamit kontaan nañ ci yéen ñun waa centre de santé Philippe Senghor santé kontaan nañ ci yéen parce que vous êtes en train de faire un message boo xam ne que des messages positifs nekk leen di critiquer ou bien di saaga vraiment lii la ñuy xaar suñu ay ndaw ak ay site yoo xam ne que au moins ñu amal njëriñ askan bi ñu ngi leen di jaajëfal. soo leen yeggee nga niil ma seen kilifa yu Mbène dégg nga niil ma leen waa vraiment kontaan Bassirou nga niil ma Bassirou bu baax directeur bi voilà merci. jërë ngeen jëf mbokk internet foo di seetaan site bi di Wassare nii lañ leen ko waxee woon tey ñu ñëwaat file ci hôpital Philippe Maguilène Senghor ñëw seet ci ki nga xamante ni moo di tonton Aline ci liggéey bi nga xamante ni door nañu ko ak moom muy ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan parce que kenn gisul seeni ay mbokk comme ni dangay sàkku la jullee la daal di lay jébbal ci
image ki nga xamante ni moom moo fi nekk ngir ñu mën ko ràññee mën a jël si seen mbokk bi nga xamante ni moom moo fi nekk ngir ñaanal ko yàlla yërëm ko xare ko aljannay firdaws yi am na keneen koo xamante ni mu ngi fi moom tamit dafa am li nga xamante ni moo di problème mu xel dégg ngeen tamit wax ko ci vidéo bi ñoom tamit ay mbokkam bu fekkee ñu ngi koy seetaan ñu mën ko jël rek mën a jël seen doom jooju toppatoo ko bu baax a baax ndax problème mu xel nekkul rek nekkul koo xamante ni da nga am problème mu xel rek dañ la war a bàyyi ci mbedd mi wala ñu bàyyi la ci àll bi ngay taxawaal mais dañ la war a jël bool la ci nit ñi ndax ci nit ñi nga bokk maanaam nit ki xel mooy nit waaye lépp rek ci nit ki la bokk kon mbokk yi nañ ko ñëw jël si bu ko defee ñu mën ko boole ci seen biir mën ko toppatoo bu baax a baax bañ ko bàyyi rek ci mbedd mi muy taxawaalu wala muy riir wala muy leneen di ko dal ci mbedd mi nañ ko ñëw jël si fii ci hôpital bi wala ñu jël numéro tonton Aline wala ñun waa Wassare boo ñu woowee rek dinañ la jox numéro tonton Aline bu ko defee nga woo ko mën a jël si sa mbokk bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Khalil sama doom sama caméraman merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di Wassare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf.